mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang procès en appel bi nag jàpp nañ ko niki suba ci altine ji tombé ak le 17 avril 2023 procès boobu nag jur ki nga xam ne moo di gouverneur bu Dakar moom nag daal dinay jël dogalu maanaam moto deux roues yi moo xam cag-cag la wala ñu yor seeni moto di liggéey tere nañ leen daal moto yi circuler ci biir capitale bi di Dakar li ko dalee 6 heures du matin ba 0 heure ci ngoon li ko waral nag mooy coow yi nga xam ne dox na diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang leneen lu arrêté tamit du ndaw muy Dakar dem dikki ñoom nag seen njiit ci boppam daal nay jël dogalu Dakar dem dikk bañ a daw ni ki suba li ko waral nag mooy raison de sécurité maanaam li ko waral nag mooy suspendre nañ ko daal depuis maanaam toute la journée altine dikki suba 17 avril 2023 lépp daal Dakar dem dikk du circuler ki ko wax nag mooy Ousmane Sylla moom moo nekk directeur général Dakar dem dikk li ko waral nag mooy coow li nga xam ne dox na diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang ñu ñar a amel seen procès en appel ni kii suba ci altine ji jombul nag ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite daal dañuy xalaat li nga xamante ni moo di violence am ci journée suba bi waaye ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ seen àtte tamit procès en appel bi dox diggante ki nga xamante ni moo di Massata Samb ak Mamadou Niang ñoom ñi nga xam ne dañoo am lante woon ak ki nga xamante ni moo di Amy Ndiaye ñebbi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoom tamit seen procès en appel jàpp nañ ko niki suba ci altine ji ñi nga xam ne ñoo jiit daal ñoom jombul ni dañoo xaar ay yëngu-yëngu ci biir dëkk bi loolu moo tax ñu jël li nga xamante ni moo di ay mesures tere cag-cag yi wala deux roues yi ñu circuler fépp ci biir capitale bi waaye tamit Dakar dem dikk ñoom daal jël dogalub seen biis yi bañ a circuler journée yëpp